Abu Bilaal mu do baye sa yi nga sama portable woma la woma ga woma yow da nga bari font gis nga telephone dang koy denc fu ba yow woma may jaxani woma reget ay way wani jay ha ngani No, nakala dina way yow barkal ngari de goma de yow musna rebi dara moy soy dede han dede fo newon xam nga luma fa jele ah waxa goma ko de ni jey 20000 ngapuy hay Abu, Abu, woma way illallah ah la ba ma tafato laxuma ci lama yoru kissamak kissa tawraw la xala sambak ci kissa kando ndaysha te u ba bax kissa u ba mbak tas u ba bi sax xisa mbak togot pas mbak rogit e ndogo ginar xale bi wommi na ma buma se wicci na neel wommi nanu ya illa ah kon ki ma ki da complot ak jabar ni dañu ko complot wa det amul to gay kay ki kay wommi nanu wo bu lu ko day daw bu lu ko ba yow ba do la wo yow mo ba ki du mat